barre de maidam, maqui munu mamunu, maqui de nunu, nunu mamak no kefai, maqui de nunu fai, nunu kefai, maqui bumi fanto, nunu bumi fanto, nunu maqui no kefai, maqui no kefai, vive le Sénégal, vive le Sénégal, vive le Sénégal. Mas que sal, vou comer, quem é Ousmane Sonko, nunu comer, quem é Ousmane Sonko? Vamos lá. Sonko, bi nek ci ay jafé jafé Barthe Midiass ñew waaw dëcc fa dik waaw tay waaw dafa melni Sonko dafa ñew xamné mbir bi du affaire Barthe Midiass mais mbir bi Sénégal no gisé mobilisation bi xam nga mobilisation bi moy Sénégal rek jeunesse bi dañu am détermination ci ci yaakar ci ñu am ci Barthe Midiass am ko ci Ousmane Sonko am ko ci patron yi nga xamné ñu xam nañu luñu suñu liñu xex ñu combat bi dañ ko xam Macky Sall xamul luñu xex xamul Ousmane Sonko xamul Barthe Midiass deug la bakkan lañ ko teyel ay bakkan bakkan yu bari deral ju bare bare bu ko jaral la ko jël legui limay wax dama wara leer timay nañu waw moy so xolé waw dossier bi dañ ko wara fay waw té presse bi dañ na Barthe dañ ko convoquer 9h waw té assignation bi heure amu ci waw Barthe mi kon heure bu nga nexé dem waw ñom presse bi presse pourri presse Macky Sall bi waw fini né 9h dañ convoquer karim ngi abdou ifa legui no gisé manipulation bi xam nga manipulation moy Macky Sall Macky Sall mo ne amatuma lo ñu ñaj waxul deug day am lu ñu ñaj batay day ñu ñaj Macky Sall ba legi ci ñu ñaj la nek ñun nak dañu xam ne li ñuy tek procès bi ñu ko jox ay fleur ay juge ñuy ramay lolu gënne wu ko ci bëgg bëre bañ bëre Macky Sall sa digal Ousmane Sonko arbitre la tuuf la gënne seen digënté ma la ko waxon ak Barthe Lamine Diass Dakar gi bu Barthe Lamine Diass demul élection bu Barthe Lamine demul élection élection du am Dakar du am du am du am Sénégal kay bu Moussa Girassi kédugu du am Sénégal Moussa Girassi bokku élection du fa am dossier yépp Macky Sall bëggu tam élection coalition yépp askan am na mu leer ne bo demé élection dañ lay duma metti te gaw Abdoulaye Diouf Sall bu yaakaare bi ram na bayyi ñu bëré Ousmane Sonko nak lama ko waxon la koy waxat Ousmane Sonko bu tuddi ci kasse bi mu muy am jamm deug la bu bëggé jamm da ko bayyi Seigne Mountaka wa nako Seigne Mountaka wa nako ci magal bi waaw nako jamm la bëgg Sénégal jamu jere na mako samal yow Macky Sall mom nak du deg way ñun dañ koy fajj bam xamne dof père tourinel Ibrahima Gueye nay leer nay leer dekk Touba Mbacké Touba Mbacké di talib Touba yow Touba nga jogé Touba la jogé di talib Seigne Abdoulaye Mbacké deug moma gëna luma mëna am voilà le Sénégal nous sommes sur les ondes de TV Ngoundiane tension bangi gëna doy war waaw ñu ngi